te jébbal fi Sëriñ Fallu Mbàkke aw taas ba nuubal la nu juumul bi deew sa ful weer Sëriñ Fadilu mooy weer wi leen di jox leer ba nuubal la nu juumul bi deew sa ful weer Sëriñ Fadilu mooy weer wi leen di jox leer ba nuubal la nu juumul bi deew sa ful weer Sëriñ Fadilu mooy weer wi leen di jox leer. asalaamaaleykum wa rahmatullah kon auzu billahi min seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi ñu ngi santaat Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul di nuyu képp koo xam ne yaa ngi nuy seetaan di siyaare bu baax waaye di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadul Muntaqa Mbàkke moom Serigne Basiru noonu la ñuy ñaanale tamit Serigne Amdi Moodu Mbenda mu yàgg fi lool te wér ba li ñuy liggéeyal li ñu yéenee liggéeyal seen maam ya ñu àggale ko kon ñoo ngi leen di jël siyaare bu baax kenn ku ci nekk ci téléspectateurs yi ñuy seetaan di leen jox seen wàccuwaay di ñaan sëriñ bi defal leen jàmm noonu la ñuy siyaaree sëriñ Fallou Niang moom soxna Mbène moom sëriñ Fallou mi nga xam ne mooy kilifa liggéey bi ñuy liggéeyal sëñ Touba site internet bi ñuy wax People TV yàlla dogal mu doon jëwriñ ji di nit ku baax ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax tey nag ñu ñëwoon Touba Kër Niang ñu ñëwaat fi sax laay wax daay ñu ñëwaat Touba Kër Niang ànd ak sëñ Massamba mi nga xam ne ku ne xam na ko ci suñu diggante ak ñun ñëwoon nañ fi ànd ak moom tey ñu ñëwaat fii ci weer wii fas yéene waxtaane sëñ Touba fas yéene waxtaane sëñ Fallu mi nga xam ne bu ñu agsee ci weer wi rek xel yëpp daj sëriñ Fallu tey nag ñu tànn ko moom ñi ànd ak moom muy suñu jëriñ ci liggéey bi ñu fas yéene waxtaane sëriñ Fallu Baye Massamba ginnaaw bu loolu jàllee noo ngi lay nuyu bu baax di la siyaare di la ñaanal tawfeex kon ñu bàyyi la nga nuyoo mbokk yi rek. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min as-saytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun ñoo ngi sant yàlla ca nañu yaakaar ni noonu la waree tey julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam tey santaat Serigne Touba di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa yàlla yàggal ko fi lool te wér di ko ñaanal mboolem ëttu kër diine yëpp di wax ni sin alaaji kàddu yi am na solo nuyoo bi am na solo lool waaye ñi ngi nuyu sin Fallu Niang mi nga xam ne mooy jëwrinu liggéey bii di People TV noo ngi leen di ziar bu baax di nuyu sëñ bu baax bi ñaanal muy cameraman bi ñu ngi koy ziar bu baax di la ziar yow sin alaaji noonu lañuy ñaanale soxna Muslimatu Mbàkke mi nga xam ni moom leer la ci Cheikh Mouhamadul Fadl yàlla yàggal ko fi lool te wér di ñaanal Serigne Modou Mbàkke borom Baxrul Ifada 144 moom it sin borom yàggal taxawaayam ci yoon yi ba ni mu ko bëggee sin borom defale ko noonu ci barke xasida yi jërëjëf sin alaaji kon ñu joxaat la kàddu gi rek kon ñëwaat. jërëjëf Baye Massamba sëñ Massamba kàddu yi am na solo lool nuyoo bi kon dañuy daal di accès ak yow ci waxtaan wi rek te nag dañoo fas yéene waxtaan wi ku màgg ci yoonu murit te doom la ci sëñ Touba waaye tamit ab taalibe la ci sëñ Touba ñu bëggoon a xam moom rajab ndax bu ñu duggee ci weeru rajab rek xel yëpp dañuy dem ci sëñ Fallu tey nag dañoo bëggoon a xam
weer wi sëñ Fallou da cee gane àddina wala da cee ñëwoon jamono, da cee gane àddina wala da cee génn àddina. loolu daal ci lañ bëggoon nga leeral ñu, ndax am na ci ñoo xam ne màggal gi li muy rëy rëy xamul lu ko waral, te kenn ku ci nekk da nga war a xam li waral màggalu Kazu Rajab. kon bisimilah. waaw sin alaaji kaddu yi am na solo lool te it laaj nga lu mat a leeral loo xam ni ci Cheikh Mouhamadul Fadal la. Serigne Fallou nag buñ ko waxee mooy ki nga xam ni moom dafa nekk mbokkum borom Touba. ba dara du dara dafa nekk mbokkam. ndax Serigne Fadilou dafa askanoo ci Mbusoobe. te Mbusoobe dafa laal ci ki nga xam ni mooy borom Touba. ndax soxna Jaaratullahi mi nga xam ni mooy waajur ko tedd ki moo ko sin Mbusoobe ñu bokk benn waajur. te sin Mbusoobe mooy waajuru sin Mbàkke Buso ak soxna Awa Buso mi nga xam ni mooy waajuru Serigne Fadilou Mbàkke. kon da ngay dégg ca waykat bu mu naan nijaayamay baayam baayamay nijaayam yaayamay nijaayam baayama di baayam. kon Cheikh Mouhamadul Fadal dafa sosoo ci diggante jant ak weer. nga xam ni bu fekkee dañ la koy leeral soxna Awa Buso Cheikh Ibrahima Diop almasari da ciy indi ay bayt di leeral Cheikh Mouhamadul Fadal ak waajuram maa ngi ko la xabta na sarta min samsin wa fi basarin fa sirtu baxara min anwaari tasdaxiyu daal ni ko yow Sëñ Fallu yaay koo xam ni yaay sosoo ci diggante jant ak weer. yow nag nga dikk nekk géej mbambulaan fa sirtu baxara min anwaari tasdaxiyu bi nga ñëwee nag yow Cheikh Mouhamadul Fadal ci nga nekk géej mbambulaan ngoo xam ne nga bënn fu la neex ngay bawaan. Cheikh Mouhamadul Fadal nag li nga laaj ci màggalu Kazu Rajab bii nga xam ne moom lañ jub. Cheikh Mouhamadul Fadal ci Kazu Rajab gii ci la feeñ da cee feeñ. nga xam ne bis bu mu feeñ la. bis bu mu feeñ la. ndax bi Cheikh Ahmadou Bamba nekkee Daaru Salaam mag ñëpp nekk Daaru Salaam. Cheikh Ahmadou Bamba dafa moom daan jékki-jékki dugg àll bi réer. mag ñi di ko topp yenn saa yi ñu gis ko ñu wataat karaw gi yeesalaat léeg-léeg mu génnaat réer. léegi boobu lépp mi ngi wër Touba. ndax moom boobu ak Touba Maxarosa la doon wër bi mu génnee nag daal di génn ñëw Touba am boo xam dafa génn ñëw Touba. mag ñi di ko topp suñu Ndam Abdourahmane Lo suñu coonka mag ñooñu. di ko topp biñ ko toppee ba agsi dégg bu naan mbal boobu mbal gi leen nekk. boobu mbal gi leen nekk ñu laaj ko benn sàmmkat bu naan buubu la tuddoon. ñu laaj ko ñun de dañuy wër ku tedd ki ñun mu ni man de bi may rëbb fii gis naa ku toog ci côté penku bi. luy nuru nit waaye xamul ni moom nit la luy nuru nit la ndax boobu lépp Sëñ Tuubaa leer gi gand na ko ba mi ngi wër dëkk bi boobu Cheikh Mouhamadul Fadal feeñagul. léegi bi mu nekkee Touba nekk ci foofu léegi mag ñi daat koy topp ñi ma la fi limal nii ñoo ko topp matoon nañ fukki nit ak juróom. ñuy topp Cheikh Ahmadou Bamba xaadira maxtaara la biñ ñëwee ba ci jumaa ji seen ko mu toog ndax Cheikh Ahmadou Bamba boo ko dandee bu la jubee boo ko jubee lu mat téeméeri met da ngay xam ni kii am nit am na ko fi ne koo xam ni kenn xamul lu mu doon ndax leer gi moo lay gànd. li koy firndeel mooy moom sax bu fanaanee ci dëkk liir du fa jooy fas du fa ngexal mbaam du fa ngexal moom Cheikh Ahmadou Bamba te bu la dandee bu dee ñëw téeméeri met bu la ko dandee da ngay xam ne am na koy ñëw. léegi nag Cheikh Ahmadou Bamba boobu mu dugg ci biir mag ñi daat koy ñëw fekk ko fi ba gis ko mu leeral leen li ko tax a jug. ba pare daal leen yabal pour ñu ñëw Daaru Salaam wax ko maam Cheikh Anta ni ko dama bëgg léegi bu ngeen àggee Cheikh moom donga yi nga xam ni téeméeri donga la woon yu manqué benn. mu ne ko boo ci sa boolee sa bopp mu ne ko muy ñaata mu ne ko téeméer mu ne ko jëlal dëkk bi ak donga yi may naa leen ko léegi damay sanc Touba. léegi nag loolu mi ngi tombeek 1886 wala 88 wala 88 ndax lay sa taarix ka makkaan ci ñi nga xam ni ñooy borom xam-xam yi. léegi Cheikh Mouhamadul Fadal ci 1886 googu wala 88 ci la feeñ moom Daaru Salaam la feeñee ci weeru Kazu Rajab te weer yi day nekk ci weeru asrom weer yi nga xam ne suñu borom da koo warmaal
te mi ngi ci feeñ ci ñaar fukki fan yi ak juróom-ñaar ci la Cheikh Mouhamadul Fadal feeñ nga xam ni bi ñëwee Touba mag ñi ñëw Touba ñoo indaale xibaar bi ñoo ci sëñ Touba korite googa bi ñëwee ni ko soxna Awa Bousso daa am gan mag ñi ñoo ko wax sëñ Touba boo fekk sëñ Touba di taalifa Mafatihul Bisri ba àgg ci yaa faadalan faadalahul xalaaxu yaa man biixi faaraxanil imlaahu ñu ni ko kat Cheikh Mouhamadul Fadal feeñ na bi mu agsee ci baydu woowa ci la nga xam ne ci la doon waxanteeg rasulullahi alayhi salaatu wasalaam di julli ci moom ñu ni ko Cheikh Mouhamadul Fadal feeñ na kon loolu lay firndeel ni Sëñ Fallu léppam karaama la ñu ni ko Cheikh Mouhamadul Fadal feeñ na mu woo mag ñi mam Cerno mam Mor Jaara ngi leen kat dam gan gii ñëw damay fekk ma dugg xalwa gan gii ñëw damay am gan gu yéeme gan gu mag gan gu tedd gan goo xam ne exemple la ci yoon wi daan ni nag damay duggee fekk ma dugg xalwa waaye tur wi dama leen koy jox Muhammadu laa koy tuddee waaye li ci des di ngeen ko xam nga xam ni bi Cheikh Mouhamadul Fadal di feeñ dafa fekk Cheikh Ahmadul Bamba dugg xalwa bi mag ñi ñëwee te da leen joxaale li tax nga xam ne Sëñ Fallu kenn du moom te du kenn mooy Sëñ Tuubaa da leen a waxaale wax ju yéeme neen gan googu kat ku war a wormaal la daal di leen jox ab toqantal daal ne bu leen ko jox bu ngeen àggee na ngeen bàyyi ba timis gi jàll ndax gan googu daa indaale koor Cheikh Amadou Fadal bi muy ñëw moom daa indaale koor nga xam ni si la ko Sëñ Tuubaa waxee ni leen léegi yéen da ngeen koy tudd man damay nekk xalwa mag ñi bi ñu demee di ko tudd ba àgg ci tudd mi Mouhamadou gi nga xam ni moom lañ tuddee Cheikh Mouhamadul Fadal malaaka yi mu xarraboon yi ñoo jël alfadal gi teg ko ci jaww ji ñu gis ni Cheikh Mouhamadul Fadal kat tur waa ngi ne ñu xam ne leera la Ahmadou Bamba doon wax kon Sëñ Fallu lépp day ngëneel ci moom Cheikh Ahmadou Fadal moom léppam xar baax la léppam ngëneel la nga xam ne joxuñu ko toqantal ndax bi mu feeñee jamono daa indaale koor loolu Cheikh Mouhamadou Fadal ay jagleem la ci Cheikh Ahmadou Bamba xaad loxol maxtaaru loxo ndeysaan Cheikh Ahmadou Fadal nag comme li ma la ko leeralee ci Kazu Rajab buñ ko mësaan wax sax danaan ci ay waxam moom danaan leeral ni man kat sama juddu neex naa xam waaye sama juddu neex naa xam ndax man maay anniversaire bu julli Sëñ Fallu bi julli di wàcc julli Kazu Rajab la wàcc mais Cheikh Amadou Fadal Sëñ Fallu moom nee na moom mooy anniversaire juddoom mooy julli moo tax ma naan dañuy lay yi ma ni cëpp xam nga loolu da Sëñ Fallu da koy faral di wax ci xam dañuy lay yi ma ni cëpp waay loolu ci ñaar fukki fan yi ak juróom-ñaar yi ci weeru Kazu Rajab ci la feeñ ci la rasulullahi ci la ko Sëñ Tuubaa doon leerale ca xasida ga naan bi gis mi war rooxe nga xam ni ca raaya googu mu taalif nga xam ni rasulullahi dafa dem rañaan dem ci guddi gi ñu jox ko julle koor ci jëmmi yaram ak ruu xam am yoo xam ne jàpp ni ruu gi rek moo dem Sëñ Tuubaa ni bi gis mi war rooxe ci jëmmi yàpp yaramam ak jëmmi ruwam dem ba ca yàlla jox ko julli ak koor mu indaale moo tax Sëñ Fallu naan dañuy lay rek ma ni cëpp kon loolu ci jagley Cheikh Mouhamadul Fadal ci la bokk léegi Cheikh Ahmadou Fadal ginnaaw bu mu feeñee ba pare dafa nekk ku am taxawaay ci yoon wi ndax ci waxtu ndawam Cheikh Ahmadou Bamba dafa dund ak ñoom lu yéeme ndax dafa fekk sëñ bi demagul fenn ñoom bi ñuy feeñ ci Daaru Salaam lañ feeñee moom Cheikh Mouhamadou Moustapha nga xam ne li ñuy magantee magam ju baax ji nga xam ne moom jàppee ko ma sax ab mag moom sëriñ la ko jàppe woon dëgg la waaw Cheikh Mouhamadou Moustapha moom lu nit borom xam-xam yi dañuy wax ni ñoom ñi ngi rawantee juróom benn weer ci seen juddu Daaru Salaam dañ feeñee jamono Sëñ Fallu Sëriñ Tuubaa moom bi muy nekk ndaw dafa fekk Sëriñ Tuubaa demagut fenn Sëriñ Tuubaa moo leen dalal baa ci loxoom bu tedd ba Cheikh Mouhamadul Fadal ak Sëñ Moustapha moo leen dalal baa ci loxoom bu tedd ba ci la leen joxe Sëñ Ndam Abdourahmane Lo mu leen jàngal mu jox bi leen Sëñ Ndam Abdourahmane Lo jàngalee ci la jógee ci loxo Sëñ Ndam Abdourahmane Lo dem ci loxol maam Cerno Birahim Ndaamal Daaru mu jàngal leen xam-xam moo tax ñoom moom day faral di wax sax naan suñ bàyyi Cerno de moo ñu jàngal bañ ni moom da ko daan faral di wax ndax maam Cerno Birahim Ndaamal Daaru moo leen jàngal xam-xam moom ak Cheikh Mouhamadul Moustapha ñoom nag dañoo tarbiya xam nga boo déggee ñu tarbiya ñoom doomi Sëñ Tuubaa lan wala leeri Sëñ Tuubaa lan waaye dundu baay ak doom
dëgg la ndax Serigne Touba dañuy ku bëgg li ma yor man képp ku ci bëgg da ngay nangoo doon ab taalibe di jëf li taalibe yi di def te jëfante woon na ko Sëñ Fallu ndax Sëñ Mor Roqay Buso ak Sëñ Masamba ak Cheikh Mamadou Fadal ak Sëñ Mor Moussa Sëñ Touba woon na ni ma du ma nijaay kenn Sëñ Mor Roqay Buso xam boppam mu ni du ma magi kenn Sëñ Masamba xam boppam mu ni du ma bàyyi kenn Sëñ Fallu ak Sëñ Mor Moussa xam ne ñoom la Sëñ Touba di waxal loolu bi ko Sëñ Touba waxee Sëñ Fallu dafaa jógee dem këram lépp lu mu am ci mbay jaay këram sëf ko indil ko Sëñ Touba ni ko damaa dégg nga ne li nga yor doom du ko fi jëlee mag du ko fi jëlee rakk du ko fi jëlee ab taalibe ko fi jëlee moo tax may jaay jureel gi ma jur ma jaay naa ko jëndee ko ak taalibe waaye bi ma ko jëndee ba pare damaa jëlaat addiyee li ma ko jaayee joxaat la ko addiyee yow Sëriñ Touba nga xam ne Sëñ Fallu bi mu jëndee li ko Sëñ Touba li mu jaay ci Sëñ Touba pare da koo jëlaat jox ko addiyee ni ko dama la ci ñaan nag ma nekk kéemtaanu jamono te loolu Sëñ Touba defal nag ko ndax Sëñ Fallu bari na kéemtaan yoo xam ni bari na lool lu mu ko def ci yoon nga xam ne bi ma ko jaayee dama ko joxaat addiya loolu muy lu yéeme nga xam ne Sëñ Touba day jaar ak ñoom foofu naan leen man du ma bàyyi kenn du ma may kenn ba ñoom ñu xam ko soxna Awa Bousso nag day nekk jàmbaar di waajuru Cheikh Fadlu Mbàkke moom dafa nekk jàmbaar kilifa gu mag moo ko yoroon ba am ci Sëñ Afe Ñang menn moom la ci am Sëñ Afe Ñang bi mu feeñee kilifa googu yoroon soxna Awa Bousso daa woo soxna Awa Bousso ni ko man kat xam naa ni damay wàcc liggéey mu ni ko looy wax nii mu ni ko ndax dafa am kilifa gu war a feeñ ci yow mii te man xam naa ni du ma nekk baayam loolu la ko wax xam naa ni du ma nekk baayam waaye nag man damay feeñ ndax fasuma pour bàyyi la ngay dund may dund ma bàyyi loolu fasuma ko waaye xam naa ni man damay faatu ndax kooko daa war a feeñ te kooko daa war a nekk weer léegi ci la ko bàyyee moom ci la noppaloo léegi bi mu noppaloo Serigne Touba Xaadaloo Maxtaar loo yabal pour ñu indil ko soxna Awa Bousso ci leen ko waxee ni ko am mbokk mu sëcc moom ñëw ni ko dañoo bëgg nga boobu Serigne Touba da doon bëgg Sëñ Aminata Lo soxna Aminata Lo waajuru Cheikh Mamadou Lamine Bara ñëw léegi ci la mbokkam ñëwee ni ko dañoo bëgg soxna Awa Bousso jiitu ko ci kër gi après soxna Aminata Lo ñëw nga xam ne rawante ne juróom benn weer lan rawante soxna Awa Bousso ñëw soxna Aminata Lo doo ko ñëw waajuru Serigne Bara soxna Aminata Lo jàmbaar ja moom bokk nañu njëkk a def ci armée Touba yi nii ginnaaw Sëñ Moustapha Mouroon mi fi denc léegi soxna Awa Bousso moom comme ni mu la ko misaalee li ko Sëñ Ibrahima Diop almasxar yi di wax ci moom mboolem xar baax yooyu noonu nga xam ne ci day feeñ ci moom muy nekk jàmbaar di nekk jigéen joo xam ne ku jigéen war naa roy ci moom soxna Awa Bousso muy jàmbaar joo xam ne liggéey Serigne Touba moo tax mu am ci jant bii mu am muy Cheikh Mamadou Fadal di leeral bépp gox Serigne Fallu nag day nekk koo xam ne ngëneel la wallaay ni ko Sëñ Musaa Ka yi leeree allah wasul fadlul azim comme jox ngëneel déefule yam fadilu mooy fadlul azim turam wa doy na xarnu bi kon fadilu mooy fadlul azim fadilu mooy ngëneelul yàlla mooy fadilu moo tax mu ni fadilu mooy fadlul azim turam wa doy na xarnu bi mooy ngëneel li doy na xarnu bi daat ko misaalaat daan ni mooy doomi samsun wa xamar samsu ci arab mooy jant xamar ci arab mooy weer moo tax mu ne ko yaay doomi samsu wa xamar mbakkeeg mbusoobe duñ ko njar xam nga Sëñ Alaaji njar mooy loo xam ni soomu njar daa am ndox moo tax mu ne ko mbakkeeg mbusoobe duñ ko njar xamul tax Sëñ Fallu duñ ko njar piir la fa ndax ni ma la ko leeralee léegi mbokk gi soxna Awa Bousso ak Sëñ Mbusoobe ak Sëñ Mbàkke Bousso kon xam ne kii nijaayam lay doon kii baayam lay doon kon dafa nekk mbokk sëriñ bii ci lépp avant dara moo tax mu ne ko mbàkkeeg mbusoo bi duñ ko njar ndax yaa namp ñaari meeni ngor yaa Cheikh Bamba tey ci xarnu bi loolu la ko si Musaa ko wax yaa namp ñaari meeni ngor yaa Cheikh Bamba tey ci xarnu bi te soxna jaara tullaahi soxna jaara tullaahi boo dee lim ak càllalem ak famem day dem ba ak ji Seydina Hasan moom Seydina Ali karamallahu wajh da ciy àgg nga xam ne sërif la nga xam ne Sëñ Fallu kon sërif lay doon soxna Awa Bousso ñoom dañoo bokk ci ay sërif moo tax Sëñ Fallu sërif la moo tax waykat bi naa ko moom sërif la buñ sërifun tuuma jublu la du xotti saatir du tas yaakaar du daw ku ko laaj ku laaj mu jox la nga géejal Fallu xandi wi la waykat bi di koy wax la nga xam ne Sëñ Fallu xandi la moom ku laaj mu jox la nga géejal xandi la loo rëy ak loo mën a boo ñëwee dugg ci biir wallaay ndeysaan moo tax mu ni ku laaj mu jox la nga géejal Cheikh Fallu xandi wi la nga xam ni kee li mu wax fi ni mooy doomi samsun wa xamar mbakkeeg bu soob duñ ko njar moo namp ñaari meenu ngor mooy Cheikh Bamba tey ci xarnu bi nii moom leer ca datti baay ba lay royaat
Sëñ Musaa Ka nee na moom Sëñ Fallu ca datti baay ba lay royaat loolu boo gisee dana la firndeel ndax moom tab gi nekkoon ci Cheikh Ahmadou Bamba da ko doon moom ndax moom Sëñ Tuubaa dañuy li ma doon ci sama njaboot sama yonent bi alayhi salaatu wasalaam da bëggoo séddale ci sama njaboot ndax nduróog gi ma nduróog yonent ba ku ma gis jaawale maa moom dama koy jox Sëñ Moodu Mustafaa waaye daal ni wilaaya gi na am mu am tey bu mu am du am gi ma dond ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam dama koy jox Cheikh Mouhamadul Fadal nga xam ni kon lim dond ci ay kii da koo jox ak njabootam léegi mu ni ca datti baay ba lay royaat leerëb cosaan ga lay royaat leerëb cosaan ga mooy Cheikh Ahmadou Bamba walaay mu ni nday jaadi xayru muxsinaat mooy soxna Awa Buso mu ni nday jaadi xayru muxsinaat turam woo doy na xarnu bi daan ni mooy noobul lislaam fi ñun fi mu ne Cheikh Mahamadou Fadal noobul la ci ñun ndax moom ab sërif la walaay ndeysaan sërif boobu mu doon moo tax Cheikh Moussa Ka ni ko jàkk ni ko yow Cheikh Mahamadou Fadal yaa noobul lislaam fi ñun mboolem sërif ya yaa ca gën xam nga loolu ba tey loolu lu yéeme la ndax sërif yëpp Sëñ Moussa Ka nee na Sëñ Fallu yow yaa ci gën mboolem sërif ya yaa ci gën yaay noobul lislaam ci ñun mboolem sërif ya yaa ci gën ñëwaat ni doonay Haseynu wa Hasan kon indi waat na ko foofu doonay Haseynu wa Hasan ni maay xaadimam nag ci xarnu bi ni doonay Haseynu wa Hasan maay xaadimam ci xarnu bi kon Cheikh Mahamadou Fadal ab sërif la te li tax nga xam ni Cheikh Mahamadou Fadal fa yéeme mooy xam nga martial ku faatu lañ koy def martial mooy bind ay bayit ci moom ku faatu lañ koy def Sëñ Fallu bi mu demee ba nga xam ni bi daa mës a woo Sëñ Musaa Ka ni ko martial ma xam naa ni sama faatu doo fekk yow yaa may njëkk a dem loolu la ko wax nga xam borom wilaaya gi martial ma ndax yow xam naa ne sama dem du la fekk Sëñ Musaa Ka martial Sëñ Fallu ay weer lañ ci teg Sëriñ Musaa Ka wàcc liggéey Sëñ Fallu Mbàkke moo ko taxawee Sëñ Musaa Ka bi mu koy taxawee dafa yéex a génn Sëñ Fallu dafa yéex a génn mag ñëpp taxaw di laaj Sëñ Fallu moom la ñuy xaar mu jég-jég génn tàcc xam ni waaw damaa ne woon ci biir waaye Sëñ Tuubaa loo doon xaar mu yéex a ñëw moom laa ko doon jébbal daa génnoon waaye jébbal naa ko Sëñ Tuubaa waaw nga xam ni kon moom wilaaya yooyu noonu nga xam ni suñ borom doog koy jox moo ko koy kóllëre gi ma lay wax ci diggante Sëñ Fallu ak ay baayam laa ne nii Sëñ Daam Abdourahmane Lo mi nga xam ne moo ko jàngal alxuraan bi mu noppaloo Sëñ Fallu tee ca bopp ba Sëñ Fallu moo tee ca bopp ba Sëñ Moodu Moustapha moo tee ca tànkee Sëñ Fallu tee ca bopp ba Sëñ Basiir dugg ji yëpp pax mi ni maa koy nangu Sëñ Daam Abdourahmane Lo nga xam ni ñooñu ñu séqal teraanga yëpp daa am lu ñu jëfante ak ñoom nga xam ne ñoom Sëñ Tuubaa bi muy dem gànnaar da leen yóbbaale muy Cheikh Mahamadou Fadal ak Sëñ Moodu Moustapha da leen yóbbaale nga xam ni benn bis mës naa takki téere yu bëri yoo xam ne da leen ko war a dañoo bëgg ñu jàng ko moo tax ñoo rawoon ci dëkk bi ñoom réew mi Sëñ Fallu ci raw ak Sëñ Moodu Moustapha da leen woo ba ñëw takk ay téere leen waaw Sëñ Moodu Moustapha ak Sëñ Fallu téere yi la bëgg ngeen mokkal ko ngeen jàng ko waaye li ma leen ciy sant mooy waaye gi njëkk ci càmm ndeyjoor bëgg mujj ci ndeyjoor na ci seen bët tege man Sëñ Tuubaa mokkal gi ak jàpp gi ak téegi ba du ngeen ko fàtte maa leen ko war lool na ci seen bët tege rek yow mokkal gi ak jàpp gi man Sëñ Tuubaa maa leen ko war lool moo tax ñoo rawoon ci réew mi mooy koo xam ni bi Sëñ Tuubaa di dem ci tukki bi ñoom la dénkoon maam Cerno Sëñ Alaaji dénk ji maam Cerno mooy dafa génn wàccaayam woowu muy wàccaay rek génn taxaw Jibril wàcc ni ko Ahmadu yére yi daa tiim te loxo yu dëgër la laaj sa bu bir mu ni laa ilaha illallah muhammadu arsalahu ilahu wa jaala al muxtaara sallallahu alayhi fi laali wa man wallahu nga xam ne dafa jël loxo mu tedd ba teg ko ci bopp Sëñ Moodu Mustafaa boo demee ca Mbàkke Bari ñu wan la fa nga ko doon defee teg beneen loxom ba ci bopp Sëñ Fallu neen waaye dénk naa leen yàlla ak seen baay Cerno dénk naa leen yàlla ak seen baay Cerno leen wax ni gees Cerno ni ko Cerno yeneen njaboot gaangoog rikk na nga muñ na nga gore na nga am jom Cerno bi ko Sëñ Tuubaa dénkee njaboot geeg Sëñ Moodu Mustafaa ak Sëñ Fallu ba Sëñ Tuubaa di delsi jëfi fi loo xam ni njaboot ga dañoo naax saay Cerno ba Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee baraada kaas bi Sëñ Tuubaa mujjee ataaya ci Mbàkke Bari joxaat na ko xat damut ba dambut bàyyi lépp lu mu daan def lu ko Sëñ Tuubaa digal booba ba bi mu ñëwee ca la ko fekk musta sensé maam Cerno Birahim dama daaru Sëñ Moodu Mustafaa musta xiif Sëñ Fallu musta xiif nga xam ni Sëñ Fallu Sëñ dénkaan boobu am ci seen diggante mook Sëñ Moodu Mustafaa
nga xam ni Ceerno fanaan naak ñoom fu ne ci ay sàq ak fu ne fanaan na fa ak ñoom Sëñ Fallu ñoom njaboot bi nga xam ne Sëñ Tuubaa bi ne dammi wa axli wa awlaadi fidaahun lahu habdan xadiman lahu musxaadali sanada maanaam samay doom samay lépp yëpp soxlaatuma gi dara bëggatuma gi dara rasulullah yaay laa yëg ci sama xol bi sin borom da koo nattoo sin Moodu Musaa tawat bu métti sin Fallu tawat bu métti nga xam ni Sëñ Tuubaa lépp lu mu wax rek Sëñ Tuubaa yàlla suñu borom da ko ci natt mu tawat bu métti sin maam Cerno Birahim daamal daal di judde ñaari rakk jooy ba rangoñ daanu ci dënn bi mu ni yàlla maa ngi lay ñaan Sëñ Tuubaa bu naree ñëw ma koy laaxal njaboot bi sin Fallu sin Moodu Musaa naa ñàkk sama bakkan man Cerno baa ma ñàkk sama bakkanu nday soxna Faat Isa baa ma ñàkk bakkanu Moodu Awa Balla bi mu amul dud moom waaye Sëñ Tuubaa bu ñëw mukk ma koy laaxal njaboot ngir njaboot gi nga ko dénkoon sin Moodu Musaa ak sin Fallu kon yooyu day nekk jaar-jaar yi nga xam ni sin Fallu siqoon na ko mag ñi siqoon na ko képp koo xam ne jàngal na ko siqoon na ko ay ak njabootam kon sin alaaji dañuy delluwaat rek ba bu mu ñëwaat ñun ñu leeral xar baax yeeg kiraama yi incha allah. am na solo lool Baye Massamba man sëñ Fallou de moom xanaa moom maîtrisé ko lool de moom am na solo lool wallaay ndeysaan ku dégg kàddu yi xam ne kàddu yi am na solo ci waxtaane sëñ Fallou ba léegi rek ñu ñëwaat ci sëñ Fallou ak jumaa ji xam nga jumaa ji nag waag léegi waxoo ci laaloo ci te sëñ Fallou daa mel ni ko fonkoon jumaa ji la te bëgg nañ diggante sëñ Fallou ak jumaa yi sëñ Bamba nga leeral na nuti bu ko defee ndax daal nit ñi seetaan xam ne sëñ Fallou kenn du moom bisimilah. waaw sëñ Fallou moom jumaa ji li ma la wax ne moom Sëñ Tuubaa dañu ko woon Sëñ Tuubaa moom daa mottale Sëñ Tuubaa ndax da koo ajil yeggaleel ko jumaa ji wooteel ko màggal bi kon ñett yooyu Sëñ Fallou ko defal Sëñ Tuubaa nga xam ni Sëñ Tuubaa da dénkoon ne sama jumaa ji bu ngeen ko yëkkatee ba tolloo ko mbagg lu ab murit sàkko dinaa ko def te Sëñ Fallou bi mu toogee liggéey bi rek jumaa ji moom la dëgmaloon moom Cheikh Mouhamadoul Fadal nga xam ni ba ci ñi xëccoo réew mi sax ñu bëri ñëw nañ ci moom pour bëgg mu joxe réew mi ñoom Senghor mi ngi koy xëccoo kilifa gu nekk ñëw na fa ndax Senghor am na ñu ngi ko doon xëccool waaye Sëñ Fallou daa toog ci biir kër gi daal ni waaw ku ñëw rek wax ma waxe Sëñ Tuubaa rek ma jox la ko de ku ñëw rek wax ma waxe Sëñ Tuubaa ma jox la réew mi de fii lay toog ku ñëw wax say wax ba kii wax ni man kat nii laa bëgg a yoree Sénégal nga dem te Sëñ Fallou bu la joxee addiya bu la joxee booy dem bu lay yeewee jox la xaalis da nga koy jël mu xam ni kii du waaja am ñu fa ñëw ñu bëri waxuñu dara ci Sëñ Fallou ci mbirum jumaa jeeg liggéey Sëñ Tuubaa bi waaw ba Senghor ñëw Senghor bi ñëwee gi Sëñ Fallou dañu ko man day Mbàkke damaa bëggoon nga jàppale ma jàppale la ndax xam naa ne bëggoon lu Sëñ Tuubaa mu ni waaw wax nga dëgg de benn bëgg la am muy Sëñ Tuubaa mu ni ko daal dama laa indi autorisation bi waral liggéey jumaa gi dox mu ni ko waaw yow da ngay xëcc réew mi Senghor seng ca kaw rek yow kay yow ca kaw fi mu ne bu leen ko piis bu leen ko xap-xapal Senghor ca kaw looloo far Senghor ba nii ba na seng ca kaw bu leen ko piis bu leen ko xap-xapal moo indi ba Senghor faatoo ñëpp ab roob ab néewam ñëpp ko teg seen bët nekk na fi ba dund ko de taawun ko dara jotu ko ci faluk Sëñ Fallou boobu noonu Sëñ Fallou nag bi mu toogee dañuy dann jumaa ji borom baraag bi rek la doon wax moom Sëñ Fallou am na yenn kilifa yu mas a ñëw ci moom ndeysaan mu nekk fu mu këram xaw a doon ay baraag te boobu fekk na jumaa ji yéeme lool ñu gaa ki nekk ci baraag yi de moo def fi mooy liggéey bi nga xam ne ñoom dañ daan yéemu léegi bi mu toogee nag tombeek si Moodu Musaa xëcc raay bi pour liggéey jumaa ji Sëñ Fallou amaat woote waat ab gasub carrière Sëñ Fallou dafa woote gasub carrière mooy carrière bi jëm ci jumaa ji dañ ko doon gas ànd ak Sëñ Moodu Abdoulaye Fall Ndar ñuy gas carrière bi am na benn soxna Sëñ Fallou soo xam ni moom nee wax na ma ni ma ca ñoo doon yor palaat di dem ci la bokk ca ñoo doon yor palaat Sëñ Fallou naan waaw barkeeru leen ci waay barkeeru leen ci dañ ci war a barkeeru ku ci barkeeru doo ko rëcc nee na ca ñoo doon yor palaat di barkeeru ci la bokk waaye carrière boobu daa am lu yéeme ci xew ndax ña ko doon gas dañ koo gas ba mu yàgg kàmb ko daanu seen kaw si na laaji waaw kàmb ko daanu seen kaw ay Baye Mikaayil Njaay mag ñooñu mag yi Baye Faali ñoom ñëpp kàmb ko daanu seen kaw Sëñ Fallou ji waaw kenn du ci faatu de kenn du ci faatu waaw liggéey Sëñ Bamba du nga liggéey kenn du ci faatu waaye ñoom ñëpp suñu leen ñëppay jug ñu commencé gas di gas yor ab pikk mag mun jàpp ba gas tee sa bopp xëcc la
Sëñ Fallu ni waaw yërëb ñokkat rek ñoom ca kaw rek bu kenn faatuwaay gas ba sulli mag ñëpp ba jàpp ni jeex na. Sëñ Fallu dee des na am na ruugi ci signalé ci suuf des na am na ko des gas leen seet leen bu baax waay seet leen ñuy continuer di seet ba gis benn karaw xëcc muy Baye Mikaël Ndiaye nga xam ni moom biñ ko xëccee ba téye si bopp bi ba xëcc Sëñ Fallu waaw ca kaw rek dañ ni ko Baye Mikaël Ndiaye dañ man de xam naa ni Baye Mikaël Ndiaye ci boppam xam lu wax man de xam naa ni moom fa ma nekkoon biir bu gàtt bi ma fa nekk neex na mënul ngeen maa ba fa ma ne mooy àjjana lu maam àjjana sawara laa xamul nu mu mel waaye àjjana moom lu mu gaaw ñam naa ko ngir liggéey boobu nga xam ne ci la newoon korog suñ Mour Abdoulaye Fall na dafa tàng bala mu yoroon ci naaj la ko jafal mu tàkk mu xëcc ñaari xëcc dan ni sorol bi Maxine Fall buñ ci paree kenn dootu gi teg xeer bu jëm kaw loolu la wax sorol bi Maxine Fall buñ ci paree kenn dootu gi teg xeer mu jëm kaw suñ Fall ni waaw moo tax ba demee ba raase ba tig birig def yëpp am na benn mag moo xam ne dafa yéegoon ci kaw sorol bi ngir bëgg a yokkaat day am mel ne day am lu jóge fële dugalaat ko laal ko mu wadd ci suuf Sëñ Fallu ni déru ñokkat rek bu ci kenn faatu. Man mii sama waajuru jigéen waajuram muy maam Cheikh Mbaye dafa naa ni war nga koo xam liggéey boobu da caa bokkoon nga xam ni Sëñ Fallu da ko woo mu ni ko watal sa karaw gi mu wat karaw gi ñu fondement waale ko ñu defaale ko ci fondement yi moom Serigne Massamba moo ko tudd moom Serigne Massamba Mbacké moo ko tudd boo ko tudd ba pare tuddee ko boppam muy maam Cheikh ñu koy wax maam Cheikh Mbaye kon Sëñ Alaaji Sëñ Fallu jumaa ji da cee def lu yéeme nga xam ni biñ demee ba koy def ba koy inauguré 63 ba koy inauguré nga xam ne mag ñëpp ñëw nañ liggéey bi pare lépp pare Sëñ Fallu yéex a génn mag ñi di ko xaar pour mu ñëw mu yéex a génn mag ñëpp taxaw naan Sëñ Fallu la ñuy xaar Sëñ Fallu daal di ni tël génn daal ni waaw ku ko fekkee sa yaram araamal na sawara de ibbi gi ku ko fekkee sa yaram araamal na sawara ku ko fekkee sa yaram araamal na sawara am ñooy ko xëcc ni ko Mbàkke am na ñoo xam ne léegi dem fi ñëw de mu ne waaw añ bu sottee ku ko fekkee caxat ñëpp ku ko fekkee rek caxat ku ko fekkee sa yaram araamal na sawara nga xam ne yooyu jagleel da koy am ci jumaa ji nga xam ne moom jumaa ji la ne dand ngir liggéeyal ko borom Tuubaa ndax borom Tuubaa moo ne woon ci jëm boppam daal ni man bu ma fi jógee léegi ci man naa ko jor rof ko ci Sëñ Fallu bu ci xajul ñu xajal ko ci moo tax bi Sëñ Fallu bi Sëñ Tuubaa wuy jee bi Sëñ Moon Musaa kii ba Sëñ Fallu toog daa tawat bu métti tawat gu métti la tawat ba mag ñi jàpp ne lay dem am mag mu ko seet si mu ngi ko waaw dara jotuma Sëñ Tuubaa doon jël jëmmam ji doon ko rokkas ci sama jëmm ji rek waaw waaye dara jotuma loolu rek la du dara nga xam ni Sëñ Fallu yooyu jagleel da koy am dara jotuma waaye Sëñ Tuubaa doon jël jëmmam ji doon ko rokkas sama jëmm ji rek Sëñ Fallu nag comme li ma la wax léegi ci jumaa ji moom lépp lu mu am tool yaag liggéey baag addiya jën koy jox ak yëpp daan defal leen ko jumaa Sëñ Bamba ji ba pare demal ko Màkka nga xam ni ànd ak seen maam Cheikh Anta ànd ak mag ñi dem ajjal ko Màkka ba pare ñibbisi defal Sëñ Bamba ay mbébétam defal ko lépp ba xam ni maanaam lépp lu mu doon wax naan Sëñ Tuubaa war na ko am Sëñ Fallu indil ko Cheikh Ahmadou Bamba xaadaloo maxtaaraloo nga xam ni kon moom dafa doon doomi Sëñ Tuubaa ba pare dafa jëfal Cheikh Ahmadou Bamba xaadaloo maxtaaraloo moom Cheikh Ahmadou Fadal ba pare moom di nekk koo xam ni borom wilaayal Sëñ Fallu Sëñ Alaaji ay xar baaxam maanaam ku ne dégg na xar baaxi Sëñ Fallu Sëñ Fallu moom ay xar baax da koo feesal del fi mu ne daanaka li ëpp ci ñuy waxtaane Sëñ Fallu sax xar baax yi la ñuy waxtaane wallaay ndeysaan waaw xar baax yi la ñuy waxtaane ndax moom dafa nekk boroomi xar baax ma am benn xar baax bu ma la ci wax Sëñ Fallu moom dafa nekk koo xam ne daa am koo xam ne dafa am tudd Sëñ Alaaji dafa am tudd mi jege si bis bi njatt ko ndeysaan amul lu mu ca def mu toggam yàgg xelam dem ci Cheikh Mouhamadou Fadil toggam yàgg xelam dem ci Sëñ Fallu daal ni man daal damaa war a dem ci Sëñ Fallu wax ko sama bis bii ndax kat lot naa ci lool mu jàppale ma ci am benn xaritam bu ni ko xanaa waxoo Sëñ Fallu muy toog ci njowaa ngi kooku daa yor lu mu lekka filiyaanam boobu de moom la yor beneen xarit bi ni ko yow de li nga wax man bu ma sañoon doo ko waxee noonu ndax ku xalaat ba ni daa bëgg a dem ci Sëñ Fallu ba ko rek mu dem loola yàlla jàpp ci ba mu xëy sol yére bu rafet lim am dem ci Sëñ Fallu àgg toog ak Sëñ Fallu ñëw ba ci Sëñ Fallu nuyu ko dee ko soxlaam ni ko man kat Mbàkke dama am bis boo xam ne damaa ñett lool te yoruma lu ma ci def Sëñ Fallu ni ko waaw toogal waaye lu ñëw rek ñu bokk ko toogal rek lu ñëw ñu bokk ko waaw fii tas yaakaar kenn waay
waa ji toog Sëñ Fallu toog ci peneen ba mu yàgg am oto bu rafet bu gaare ñëw yëkkati benn kees jox ko addiyee Sëñ Fallu mun ko jëlee kees gi teg noonu waaye am keneen ku ñëw yëkkati waat ak kees jox ko ba muy ñetti kees tege waa ji ñi ñëw di siyaare di saafante waa ji toog Sëñ Fallu dugal ko ci biir bernde ko jox ko mu añ ba suur ba muy tàggoo di ñibbi Sëñ Fallu ni ko ma gis genn kees waaye ta nga dajji ko dajjil ko waay mu dajji genn kees gi fekk ci 3 millions mu ni ko waa Mbàkke lii de fekk naa ci xaalis bëri mu ni ko konti ko waaye konti ko mu konti ko mu 3 millions mu ni ko jël ko waaye loolu de xanaa mën naa togg añ yaag ya cay dem ak yooyu noonu mu ni ko Mbàkke liggéey ëpp na ci añ yaag yooyu noonu waaw jël ko rek jël ko dajjil geneen gi ma gis indi bi mu dajji geneen gi mu ni ko calcul nga xoolal li ki ne mu dajji fekk ci 1 million 500 mu ni ko Mbàkke lii day calcul naa waaye 1 million 500 la mu ni waaw loolu de xanaa mën na mbootu xale ba ak la cay dem ak takkaay ak yooyu yëree mu ni ko Mbàkke liggéey ëpp na mu ni ko jëlal man maay Fallu du ma tas yaakaari kenn waaye indi ganeen gi ma gis indi ganeen gi mu dajji ko fekk ci 100 junni mu calcule ko ni Sëñ Fallu 100 junni la mun ko loolu lu ci ne waaye mun ko 100 junni mun ko waaw loolu boo àggee sa xarit ba doon wax naan yërëmal ma lekk jox ko mu jënd ci yërë mu sol te ñëw ci xew ma 100 junni yooyu waa ji daal fay jóge daal di ñëw ci xarit bi jox ko 100 junni yi daal di ñëw ngénte doom ji tuddee ko Sëñ Fallu moom waa ji ñëw wax ko Sëñ Fallu mu ñëw amaat beneen doom tuddee ko Sëñ Fallu amaat boobu juróom-ñaari doom te juróom-ñaar ba rek ñaareel ba la wax Sëñ Fallu ni ko yow ko sama doom ji yow laa ko tuddee Sëñ Fallu ni ko waaw tuddal keneen waaye tuddal keneen mun ma ko judd ma jox ko mboot waaye mun naa ku ma tuddee doom ma boole moo ko waajuram tabbal àjjana moom Cheikh Mamadou Fall ku ko tuddee doom mu boole moo ko waajuram tabbal àjjana kon ku tudd Sëñ Fallu am nga tawfeex ju rëy ndax Sëñ Fallu nee na mënuma ku ma tuddee doom ma xotti la mbootu waaye ku ma tuddee doom ma boole moom ak waajuram tabbal àjjana kon loolu Sëñ Fallu Sëñ Alaaji loolu ay xar baax la ci Cheikh Mouhamadou Fall sëriñ waaw bisimilah. dañuy ñëw ci diggante Sëñ Fallu ak Sëñ Modou Moustapha rek bu ko defee daal di wàccee ndax nit ñi daa mel ni waxtu yi dañoo xaw a ñattamal ndax ku ne xam na ne Sëñ Tuubaa bi mu kiyee bi mu fi jógee Sëñ Modou Moustapha jóge wu fi sax waaye ci saahir Sëñ Modou Moustapha la ñu bàyyi la léegi nag Sëñ Modou Moustapha digganteem ak Sëñ Fallu ndax daa mel ni ñoom bokk nañ jamono dañoo bëggoon nga leeral ñu ci bu ko defee ñu doogoo wàcc suñu kàddu ndax daa mel ni waxtu wi mi ngi ñuy ñatamal nañu lool li ñu amoon ci temps daa mel ni bariwul waaye kon bu ko defee da ngay ñu dugal foofu rek waaw ñu daal di ñaan ba beneen jamono incha allah. waaw Sëñ Alaaji comme ni nga ko waxee rek Sëñ Fallu moom bala ñoo ñëw ci Sëñ Moustapha daa am bayit woo xam da ko wax ci Sëñ Tuubaa moom da ko bind ci loxol boppam ni yaaraa iman mif la sayxi maxlan fa lasta taraahu yow mi wër ku mel ne borom Tuubaa wala ngay wër ku mel ne sama sëriñ dama la toog ndax ku mel ne Sëñ Tuubaa amul ci jamono Sëñ Fallu da ko wax moo ko bind ci loxol boppam laaj bi nga laaj nag muy Cheikh Mouhamadou Moustapha ak Sëñ Fallu mu mel ne sànq nag am na lu ma la ci doon leeral ci ñoom ñaar seen diggante waaye Sëñ Fallu ni mu ko séq ak Sëñ Modou Moustapha noonu la ko séq ak Sëñ Abdou Lahad séq koog Sëñ Saliou séq koog mbooleem koo xam ne doomu Sëñ Tuubaa la ndax moom li ma wax léegi nii la moom daawut wax Sëñ Modou Moustapha maam sama sëriñ ba moom sëriñam la moom sëriñ la ko defoon li koy waral mooy Sëriñ Tuubaa bi mu nekkee Njaareem nekk résidence surveillée dafa waxoon ni bu ko kenn fekk Sëñ Modou Moustapha ak Sëñ Fallu dañ leen yéen dem leen toog ca dëkk ba Tuubaa waaye bu leen ma fekkati Njaareem lu dul ma soxla leen wóolu leen bu leen ma fekkati Njaareem lu dul ma wóolu leen soxla leen léegi Sëñ Fallu toog Sëñ Modou Moustapha toog léegi fi ne ni ñoom dañoo àndoon ànd bu rafet léegi am ku ñëw ci Sëñ Fallu nawet bi xaw a doy waar lool ñu ni ko Mbàkke waa dëkk bi ñëw ci Sëñ Modou Moustapha ni ko ñun kat dañoo bëggoon nga ñaanal ñu taw am ndax fi mu ne nawet bii ci lañ yaakaar addiya ji ñuy joxe te fi mu ne daa mel ne géej naa taw lool moo tax ñu bëgg nga ñaanal ñu mu taw Sëñ Modou Moustapha dënd ba mu yàgg daan ne loolu kat kon dañ koy laaj dañ koy faaw yóbbu ko ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul wax ko ndax moom kat moo fi suñu jëwrin moo fi suñu baay waaye kat li ma ci jaaxal mooy dañu woon bu ko kenn fekk Jurbel mag ñi daal di jaaxal lool Sëñ Fallu daal ni ko yónni ma nga xam ne ñoom Sëñ Tuubaa waxoon na leen bu fa kenn ñëw Sëñ Fallu jig ni ko danga may yónni
mun ko yow day Sëñ Tuubaa dañu woon mu ko fi kenn fekk waaye mu ne bu àggee xam naa li mu koy wax ndax Sëñ Tuubaa mooy sunu baay waaye yow yaay sama sëriñ bu ma àggee mu ne ma xanaa waxuma leen bu ma fi kenn fekk man ko man kat sama sëriñ moomu yónni ndax yow Sëñ Tuubaa sa sëriñ waaye yow yaay sama sëriñ yow sa sëriñ la waxoon toogal waaye yow boo ma yónnee bu ma laaja man ko man kat sama sëriñ ma yónni mu ne kon demal loolu solution la mu àgg Jurbel gis Sëñ Tuubaa ni ko xanaa waxuma leen moom bu ma fi kenn fekk mun ko man day sa donga ba moo yónni ab dongaam mu ni teg ba mu yàgg ni ko wax nga dëgg de wax nga dëgg luy say tànk yow sama Mamadou Fadal mu ni ko ñun kat dëkk ba dañoo manqué taw lool nit ñi ñëw dajaloo di ñuy laajub taw te yaakaaroon ko kenn ci ku dul sa jëm mu ne waaw wax nga dëgg daal ni dënd ba mu yàgg daal ni ko wax nga dëgg de waaye nag kaay ma jox leen loo xam ni kaay ma jox la yow sax kaay ma jox la loo xam ne du tàggaleen taw Mikaayil mi nga xam ne moo yor mbirum taw mi laa lay booleel bis ni ko tey saa yoo soxlaa taw rek nga jox leen Sëñ Tuubaa ca la ko boolee ca la jëlee Mikaayil boole ko Sëñ Fallu mu yor wàllum taw moo tax Sëñ Fallu ku amoon jagle ay taw ci ay wàllum taw yi da cee amoon jagle lool danaan tawal ma taw mu naan du taw li koy firndeel mooy am na benn dëkk boo xam ne dañoo manqué woon taw lool ñu yónnee fa ci Sëñ Fallu daal di bind dara jox ko ki ñu yónni kooku waajuram moo ko yónni kooku bi mu ñëwee Sëñ Fallu daal ni ko waaw booy dem muy taw de incha allah kooku daal di war a ñibbi daal di am fu mu jaar léegi fa mu jaar moom fa mu jaar rek fa mu fanaan dafa fanaanee taw ba mu ñibbee àgg dëkk ba daa dugg ca dëkk ba rek muy taw Sëñ Fallu ni leen mag moom daal ni moom day mi ngi taw de Sëñ Fallu day moom waxoon moom taw rek taw moom suñu borom moo ko dafa jagle mi ngi taw daal di fa ndox ma bëri lool mu ñëw ci Sëñ Fallu nag daal ni ko man kat damaa jaaxal ndax ndox ma daa bëri lool mun ko kañ la fa taw mun ko tey daal ci suba la fa taw mun ko warta woon a taw ci suba xanaa sa doom ji daa am fu mu jàdd mun ko waaw daa am fu mu jàdd mun ko foofu de kon dana taw ndax taw ba moom laa ko boolee loon moom fu mu àgg bu àggee rek muy taw loolu taw mu àgg mu àgg mu taw kon loolu ay jagle la ci diggante moom Sëñ Fallu ak Sëñ Modou Moussa loolu ñoom ñaar kii sama mag ju baax da la ko daa wax kii sama rakk ju baax la ndax dañoo maase woon ñoom ñaar te bi Sëñ Modou Moussa nee 10 Sëñ Fallu moo taxaw kon ñoom seeni mbir dafa lu yéeme la ba tayif gi nga xam ni Sëñ Modou Moussa sanc na ko sax Sëñ Fallu joxe tur ba da di ko Sëñ Fallu lay xaar mu ñëw joxeel ma tur wi nga xam ne jagle da koy am ci Sëñ Modou Moussa Sëñ Fallu tamit mës naa julli sëgg rukon kaala gi nekkoon ci baat bi wadd Sëñ Abdoulaat mi ngi ci ginnaaw daal di dagg julleem dem defaat kaala gi Sëñ Abdoulaat dagg julleem bi Sëñ Fallu noppi daal di gees daal ni waaw ne ki yàq ak julleem dafa ko sama julli Sëñ Abdoulaat ni ko nuna mu ne ko waaw nuna yéena mu ne ko waaw mu ne ko comme nii rek bu xilaafa gi bi rot ci ñun di jëm si yéen ginnaaw yaakaaj kon loolu ay jagle la ci ñoom ñooñu ànd kon seen Alaaji ñu ngi santaat yàlla bu baax ndeysaan ñu ngi julliwaat ci yonent bi bu baax a baax tey rafetlu liggéey bi di rafetlu taxawaay bi di wax kàddu yi ñu fi wax rek yàlla na ko suñu borom ful ci barke Cheikh Mouhamadou Fadal ñu ngi sant nag soxna Muslimatu Mbàkke nga xam ne fi mu ne dañoo nekk ci weeram yàlla may ko wér bam àggale amiin waay ñu am ñoo xam ne dañ leen di jàllale ay kàddu sant rek ndax dañoo nekk ñoo xam ne dañoo baax ci ñun lool dañoo jàppale ci liggéey bi ñuy def ku ci mel ne soxna Biige Fall nga xam ni sama bis bii doon jàll rek moom laa ko duppe woon mu nii ci teraanga yu bëree bëri wallaay ñu koy ñaanal ñëpp teg ci seen bët ñu ngi koy ñaanal yàlla guddal aw fanam ba lépp lu muy mbébét rek seen borom def ko di nuyu borom këram di Sëñ Tuubaa ñu ngi nuyu tamit soxna Mbaay ñu ngi koy sant bu baax a baax moom mi nga xam ni lii ñu sol nii tey moo ñu ko jox ca bis ba ni ki Baye Massamba mi kat li muy sol maa koy jox nga xam ni moo ñu ko jox ñu ngi koy sant bu baax a baax di sant borom kër gi nga xam ne mooy soxna Numbe ak borom këram di Sëñ Mor Njaay maa ngi nuyu nag samay waajur muy Sëñ Mouhamadou Samb ak soxna Cekk Mbay aw ma seeni fay di leen ñaanal yàlla yàggal leen fi ba nu wér ci barke xasida yi fondation Wakana Haqqan tamit maa ngi leen di ziar bu baax ñoom seen taxawaay dafa yéeme seen Alaaji mooy ndaw yi bëgg Serigne Saliou leen di ko liggéeyal seen bët yëpp ñu teg ko ci liggéey Serigne Saliou maa ngi leen ñaanal mbébét yi am ci Serigne Saliou yàlla defal leen ko defal la ko yow mi nga xam ne bëggoo lu du Serigne Saliou walaay ci barke xasida yi Serigne Touba yi jërëjëf Baye Massamba kàddu yi am na solo waxtaan wi neex na lool bëgguñu woon sax ñu gaaw a bàyyi waaye li ñu amoon ci waxtu wi daanaka moo ñu jàtt loolu moo waral ñu bëgg a
tàggoo ba beneen jamono rek. incha allah waaye yow duñ la bàyyi dañuy joxaat dig daje ba beneen yoon. soxna jaara ndax xam na waaw soxna jaare baa ngi ñëw. yow moom da ngay neexal kër gi ndax. sëñ bi day sàkku sa teewaay ci liggéey bii. sëñ bi da ciy sàkku sa teewaay bu baax a baax. te moom nit ku baax la sëñ Fallou Niang. di koy siyaare bu baax. di ko jox sa wàccuwaayam ni ko suñ borom jox. di ñaan mu yàgg fi loolu te wér. moo njiitul People TV. di seen jotaayu jànkat yi seen télé askan wi. seen télé askan wi nga xam ne dañ ci dalal ay jànkati xasaayit. di ci dalal ay tuddukati yàlla. di ci dalal ay waxtaanekati sëñ Tuubaa. ndax ñun fi ne nag bu caaxaan jeexee amuñu lu dul sëñ Tuubaa. wallaahi ñun amuñu lu dul sëñ Tuubaa. ñun dañuy waxtaane baaxam gi. di jàng xasidaam yi. di waxtaane doomam yi. kon ñu ngi foofu la ñuy wàccee suñu kàddu. di sant bu baax. di gërëm suñu ñi nga xam ne. ñoo ñuy seetaan. ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ci liggéey bi ndax loo gis lu ne rek am na ko koy topp. wallaahi mbir moo gis. am na koo topp am na ko ñoo xam ne suñu jotaay bi rek la ñuy topp. ñu ngi leen di siyaar bu baax di leen jaajëfal di ñaan suñu borom dool leen jàmm. di siyaar caméraman bi sëñ Bada. nit ku baax nga xam ne bu ñu ko woowee rek mu bàyyi yitte yëpp ñëw. ñu ngi koy jaajëfal bu baax di ñaan suñu borom defal la tawfeex may la jàmm ci barkeb Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba. kon foofu la ñuy tàggatoo rek incha allah. jërëjëf. sëriñ faddilu mooy weer wi leen di jox leer lil faddilu mislun fala taqiisu ximaaran bi jaweedin fa seere yiisu ni ngeen seere yi feeg jàngu leen siin baax sëriñ faddilu laay def sëriñ Tuuba sëriñ faddilu laajal lu la neex laaj Cheikh Bamba